على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا وقال وخون آخر كنين وباحك دنا ريحانتك bay fi sama gan qabla inzali rahlihi ci ñëk wacce raxlam nga raxla moy tek wa yukhsibu tammi naat hindi fa man koku nak man na bayiko ci khasiba naatna fahila yakhsabu dañu waxit akhsaba ci rubahi bi su boba mu nek yukhsibu bo yukhsibu tammi naat hindi fa man wal mahallu tagir mun bereb ba jadibun aji bekor la wala student man bi qawalin madi ab waxakon manam madi ab waxkat il faut dayfu ndem gan nga xal wacc na bi ci man na ko taraxal laxasal manam weel fa inal hayya naka gadd ga qaribun aji jege la min ka ci yow kenen neena sama gan bu axe bala wacc ay bagasam rek la koy dal di gatandu tambale reju ko wonne ko bigna ci ñewum bi tay luma tollu ci naqari jamono du ko xam ci sa waxin mba sa defin mba dara duma ko xamne bu gan ñewé mëna ko kër diw nga jëma ana fo jëm bo waxé nga ne ko fofu day soriwut daanaka ne boy dox tuuti rek daanaka ag nga de bañ rek mu toog dara la ci wara mu ne loolu daal man duma ko def waykat ba wax loolu mu la koy nettali ndax bëgg nga roy ci waykat boobu waqaale waxoon na aaxaru kaneen ne man si lu naa sunu kër raxbun aji yaatu la li ma ñeel ka nga xam ne zaarahoo siyaare na ko ndax nu nun wat taariqu ak aji rañaan maanaam mooy gan sawa un way yemoo lanu fii ca moom wa kullu ma lepp lo xamni fi nek na ci kër gi halalun aj lew la la hoñal ko illa allazi ndare la nga xamni haramahu aramal nako al khaliqu aji bindu ja keneen da wax ci ñaari way ne sunu kër doy ku ñew rek di gan man nga daldi wacc xamni da nga fa am ak yaatu lool duñ ne ko mom dekk fa ëpple wunu la ca lepp lu nu fa sañ rek xamal ne sañ nga ko fa lepp lo xamne du lu yalla ay rek man nga waxu sak lo xamne nak yalla ko ay melne jigen jo xamne du soxnaam wala budé jigen fekk fa goor go xam du jëkëram bu bëgg joté ak mom amanté ak mom lolu yalla ko ay lolu mom du nun yalla waye lepp lo xamne dal yalla ayu ko ku ñew ci suñu kër rek man nga daldi waxu sak wala takun bul nek tarikan di aji bayyi fi kul yewin ci def bis ta'alluman xamlu suma amal top na nga jëfé bi ci xamlu ga nasikan birum ngay aji jaamu fa ilmu xam-xam yuhyi dana dundal qalba man xolub ka nga xamne ta'allama xamlu nako muy jang nako yu nawiru day leral al qalba xolba kama yajlo niki muy wuññe manam niki muy muré alhama ngumbak xol manam murugu xol ba muru won wa alam te nga xam bi annama tafawutul wara ci nak rawante minde fi yakunu dana nekké bir almi ci xam xam wa diine ak diine fasbiran nga muñ wa bihima ci yoy yar yafdulu lay gëne man ka nga xam ne qad fadala gënna la bintisabihi du ci askanom liman jëm ci ko xamne qad yantala kawena min jihatil ansabi ci walu askan ya min te moy ndey wa abin ak bay fajtahid kon nga farlu fi hima ci ñom ñaar ma hatta addu bi and ak tegginu dafa jallat nak ci doyiti bopam ne la ma ngi lay denk bis bu ne nga jema xam lu bax lo xamne xamoko won dembu te lu bax lolé kat bul yam ci xam nga taxé ko jëfé
ndax boo xamee lu ñuy jëfe te jëfewoo ko da nga cee loru waaye doo ca jariñu xam-xam moom jëfe rek te mu ne xam-xam daa am jariñ lool ndax day leeral xol xam-xam mën naa fekk xol bu gumba woon te liis boroom amul benn gis-gisu xol xam-xam bi tax xol ba dund bay gis bu leer a leer te mu ne it nit ñi kat ñu ngi rawante ci xam lu baax ak def ko te boole cay teggin rek nde nit ñi gënante wuñu ci diw jiway yaayam wala diw jiway baayam ñi ngi gënante ñi ngi rawante ci xam lu baax te di ko def ngir yàlla te boole ca teggin nga xam ne xam-xam ak jëfe xam-xam ba ak rafet teggin daal moo yett yi ñi rawante wa in taallamta ndéem namm ngaa xam lu fastain na nga dimbandikoo billahi ci yàlla tumma bi ixlaasin topp ci sellal bi xalbin ci xol mopp ma inin biri aji dal wa bi mulazamati darsin ak ci taqoo jàng wa warain akuk sàmm wa qillati nawmi ak néewi nelaw wa qillati shibahi ak néewu ko regg fa dum saxal xalat darsi ci jàng ga maxat takraari ànd ak baamu ga muy toppaat fii ci la nga xam ne xarataxoo jàngoon nga ko bila idbaarin ci ludul ak wan gannaaw waxaalif te nga jiyoonteeg an nafsa bakkan ba fa inna nafsa naka bakkan ba ammaaratun ak digle waakoon la maanaam ak digalekat la dimaa ci loo xam ne ya juru day ñor di xabsan tëjug kaso waxalil néewalal arruqaada nelaw faariq teqalikoo lak alkasala tàyyeel waxalil te nga néewal arraaxata ak nooflaay assir gàttalal al amala mébét ma mu ne nag boo bëggee sàkku xam-xam da nga cee jiital sellal maanaam xam-xam bi ngay sàkku yàlla rek tax nga di ko sàkku xam ne ci sa xol daal xam-xam bi bëgg a gindiku tegu ci aw yoon ak gindi ñeneen teg leen ci yoon rek te yàlla tax moo tax ngay sàkku xam-xam bi njëkkal am sellal googu ba noppi nag lépp lu xam-xam ba laaj ci farlu loo xamut di ko laaj loo jàngoo nit di ko toppaat foo toll rek nekk ci guddeeg bëccëg boo sonnee noppalu boo noppaloo daal di jëlaat nekkaat ca yoon wa loolu daal nee na noonu ngay sàkkoo xam-xam boo dee sàkku xam-xam nag moom ya nga war a gën a moytu mooy regg saa yu ne ak baril ay nelaw yooyu yaar moom mën naa tax sa xel bu fekkee neexoon na it mu wëlbatiku naqari mel ne muslaam xel mu neex sàmm gee mu wax itam mooy di moytu lépp lu lënt rawante na lu araam ndax xam-xam da di ak leer su fekkee ne kii sàkku xam-xam bi du moytu bàkkaar yi day doon lëndëm gàllankoor nag leeru xam-xam ba leeru xam-xam ba du dugg kon nag bokk na ci lay tax am njàngam baax am njëriñ te am barke dirut mi ngi jàng rek muy moytu lépp luy bàkkaar dañoo jëlee lu araam waaye lu lënt sax na koy moytu fu mu toll te mu ne it del gàttal say mébét maanaam bul guddal say mébét ba mu ëpp maanaam boo jàppee ni daal jërul may gaawantu ci njàng mi ndax dese naa ci ak dund dese naa ci ndaw loo xam ne mën naa cee jàng loolu mën naa tax sam njàng yéex lool bañ a demee na mu war a demee te it da nga xamoo ëllëg lu ñëw te xel ba farlu ci li ngay wut rek am ko aminu gaaw te da nga xam-xam amul yemukaay xam lu baax te di ko def amul yemukaay te loolu ñu gën a bari tuyaaba kon daal bul ca yeexal dara
naa damay xaar ba ëllëg ak ëllëgaat ala